وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñëwaat ak yéen suñu juróomeelu épisode nga xamante ni mu ngi aju ci leçon anglais. suñu leçon tey bi nag dañ ko andi dëppale ko ak baat yi nga xamante ni nit ki da koy jëfandikoo buy laajte. benn mu jëfandikoo ko buy laajte ñaata, wala mu jëfandikoo ko buy laajte anamu, wala mu jëfandikoo ko si buy laajte keñ, wala mu jëfandikoo ko buy laajte lan, wala mu jëfandikoo ko buy laajte kan. kon yii mooy baat yi nga xamante ni nit ki dafa bari lool ci journée bi lim koy jëfandikoo. ginnaaw bi ñu ko indee dañu indi itam ay exemple am pour mu gën a neex a comprendre. mën nañuy def directement ci leçon bi. donc fi ñu tàmbalee moom mooy how many. how many how many how many moom mooy tekki kam ñaata. beneen bi ci mooy what is. what is what is what is moom mooy signifier lan. ma huwa wala nga ne ma hiya mooy lan. troisième bi moom mooy how is. how is how is wala nga ne how are. how are boo waxee how is mun na tekki kan mooy kooku, moo xam ku góor la wala ku jigéen la. mooy loolu mooy boo waxee how is. mais su fekkee da nga ne how are mooy tekki yow la kan. kon yow la kan, comme yow la kan. how are mooy yow la kan, comme nga ne how are you mooy yow la kan. how are you. mais su fekkee da nga ne how is loolu moom mooy tekki kan la wala nga ne kan mooy man huwa wala man hiya. quatrième mooy where moom mooy ayna, mooy anamu, wala nga ne ana comme laaj ci ana diw wala ana nangam bi. loolu ci anglais question baat bi mooy where. bu mujj moom mooy when moom mooy keñ ci olof keñ. mu di arab moom mooy mata. kon mun nañ ko reprendre how wala how many what is how are
where, where, when. léegi ñu ñëw ci exemple yi ñu xool how many exemple biñ ci bind. exemple bi mooy how many books do you have? How many books do you have? How many books do you have? ñaata téere nga am? ñaata téere nga am? How many books do you have? ba tey nga amaat how many times do you have? How many times do you have? mooy ban heure nga am? ban heure nga am? kam waxtu عندك? ban heure nga am? ba tey ñu ñëw what is. exemple la mu ne what is this? what is this? what is this? what is this? mooy lan mooy lii? mun na signifier ma hada wala nga ne ma hadihi. ma hada wala nga ne ma hadihi. bu dee arab moo am ñaari ma hada muy tegtale li ngay laajte buñ ko góoralee wala nga ne ma hadihi muy tegtale li ngay laajte suñ ko jigéenalee. mais anglais bi benn baat bi la koy jox mu boole ñoom ñaar di tegtale ma hada di tegtale ma hadihi. what is this? moom mooy ma hada wala ma hadihi. lan mooy luy li voilà. beneen muy how. mën nga wax how is he wala nga ne how is she? how is she? how is he? mën nga wax kan mooy kooku ku góor ki mooy how is he wala nga ne kan mooy ku jigéen mooy how is she? she moom mooy tegtale hiya. boo ne he moom mooy tegtale huwa. she moom mooy tegtale hiya. he moom mooy tegtale huwa. waaw léegi pour ñu déggut arab she moom mooy tegtale jigéen. he moom mooy tegtale góor. comme boo ne how is she mooy ku jigéen kooku kan la. boo waxee how is he mooy ku góor kooku kan la. he bi moom moo nekk ci ginnaaw point interrogation bi. he moom moo nekk ci ginnaaw point interrogation bi. she bi moom moo nekk ci ginnaaw he bi. ba tey ñu am where. exemple mi where is your father? where is your father? where is your father? ana sa papa? ana sa papa? where is your father? ana sa papa? voilà. ba tey nga am where ak da beneen exemple where mooy where do you from? where do you from? where do you from mooy fan nga jógee. fan nga jógee. where do you from mooy fan nga jógee. where do you from. ñi am dernier bi muy when. mun nga wax when did you come? when did you come? when did you come mooy kañ nga ñëw. when did you come kañ nga ñëw. when did you come mooy kañ nga ñëw. kon mun nañ ci jaaraat again.
how many how many how many mooy kam mooy ñaata. what is what is moom mooy lan. who is who are who is moom mooy kan. moo mën na tekki góor mën na tekki jigéen. moo waxee who are moom mooy yow la kan. who are you yow la kan. where moom mooy ana ndàngam bi wala ana diw yooyu. when moom mooy kañ ngi ñëw kañ ngay dem comme yooyu. exemple yi mu ne how many books do you have ñaata téere nga am. how many times do you have ban heure nga am. what is this moom mooy lan mooy lii même boo waxee what mooy lan. what nga ne comme nit wax la dara xamoo lim la wax nga ne ko what nga ne waaw misaal dama la ne hello bro how are you xamoo lim wax nga ne what lan. hello bro how are you nga ne ma what lan. kon what boo ne what is this moom mooy tegtale lan mooy lii. mais fekkee da nga ne what kese day tegtale nga ne voilà. who is she kan mooy ku jigéen kooku. who is he kan mooy ku góor kooku. where is your father ana sa papa. where is your father ana sa papa. where do you from fan nga jógee. when did you come mooy kañ nga ñëw. kon lii moo nekkoon suñu leçon tey bi di leen dig di daje ba beneen jamono incha allah ñu ñëwaat ak yéen si yeneen leçon yu bees ci anglais jërë ngeen jëf.